مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. maa ngi tàmbali samay kàddu ci suñu borom di wax bismillah, di ko sant moom mi borom mi ndefi di julli di sëlmal ci sunu sang Muhammad ak ci ñoñam ak ci saxaabaam mboolem fépp. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara bi yëpp nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu am mbégte ñëwaat yéen ci groupe salaatu ala nabi, daaray salaatu ala nabi. am mbégte ginnaaw bañ leen nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu am mbégte nag tey ñëw ak yéen ni ñu ko baaxee léeg-léegi ñu ñëw ci genn ci salaat yi. tey nag ñu ñëw ci jawharatul kamal ci salaatu bu yéeme, salaatu koo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko imla Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane As-Sarif radiyallahu anhu. nga xam ne yonent bi moo koy dicté, kon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la jógee ñëw ci ak Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane As-Sarif radiyallahu anhu. te loolu moo ko wax demee te Jawaahirul Maani danga ko fa fekk. Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane As-Sarif radiyallahu anhu nee na yonent bi tudd na ko ci ay jagle moom salaatu boobu di jawharatul kamal. salaatu ji nag danañ ko fekk ci mën koo fekk ci Jawaahirul Maani mu wax ca ay njëriñ. danga ko fekk ci kitaabu Rimaa bu Cheikh Omar Fouti Tall radiyallahu anhu mu wax ca ay njëriñ. danga ko fekk ca Saadatu Daarayni bu Yuusuf Nabahaani moom itam mu wax ca ay njëriñ. danga ko fekk ca Durratul Xarida mu wax ca ay njëriñ. boo demee ci Rimaa da nga ko fekk daanaka lañ indi ca Jawaahirul Maani moom la indiwaat rek ne benn yoon boo jàng Jawharatul Kamal dañ lay jox tiyaabo yi univers bi yëpp seen sabal ñetti yoon, ñu multiplié ko ñetti yoon jox la ko ci tiyaabo ci benn peru Jawharatul Kamal. borom Rimaa nee na boo ko jàngee juróom-ñaari yoon jëm kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew ak alxulafaa arbaa li feeg yaa ngi ko sikkar. borom Rimaa nee na soo ko jàngee lu ëpp juróom-ñaari yoon, soo saxalee di ko jàng lu ëpp juróom-ñaari yoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalay beral ak cofeel ak bëggeel, mahabbatun xaas nga am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te boo saxee ci di ko wird lu ëpp juróom-ñaari yoon doo faatu mukk, métte nga bokk ci awliyaa yi ci wàll yi. ba tey sax da nga fekk ci Rimaa mu ne Cheikh Ahmad Tidiane As-Sarif radiyallahu anhu nee na képp ku saxal booy tëdd
yore njàpp laab fa ngay tëdd laab nga jàng ko juróom-ñaari yoon nee na ku saxaw loolu da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama borom rima dellu waat waxaat ne Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu wa ardaahu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jox na ma salaatu bu ñu tuddee jawharatul kamal ku ko jàng fukki yoon ak ñaar 12 fois boo noppee ne haadihi hadiyatu minni ilayka ya rasulallah ah yow yonent bi lii de hadiya la yu jógee ci man jëm ci yow nee na boo defee loolu da nga am yoolu ku siyaare yonent bi ci bàmmeelam daa mel na tamit siyaare nga wali yëpp siyaare nga ñu baax ñëpp lii la borom rima indi lii rek moom ngay fekkaat tamit ci jawahirul maani moom ko ci fekkaat ci page 261 mu ne salaatu gi mooy jawharatul kamal fii mathi sayyidil rijal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko imla al Cheikh Ahmad Tidiane Cherif benn yoon bi rek day tolloog sàbbaalug univers bi ñetti yoon ku ko jàng juróom-ñaareen jëm kaw ruuxu yonent bi teew ak xulafaal arbaa li fekk yaa ngi koy sikkar ku koy sikkar ku ko saxoolu ëpp juróom-ñaari yoon yonent bi dalay bëgg mbëggeel gu spécial te doo faatut mbete na ngaa bokkee ca wali yi boo ko jàngee juróom-ñaari yoon booy tëdd ci yoram njàpp fi nga tëdd lal bi nga tëdd laab da nga gént yonent bi sallallahu alayhi wa sallama même boo demee ca saxaar daari ni moom itam daanaka lor rek la indi lim indi fii rek dafa indi lim indi ci li ñëw ci jawaahirul mahaani daanaka moom rek dafa indi muy salaatu bu am doole foofa nag indi na fa ñetti salaatu yoo xam ne yëpp ci Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane Cherif la jóge moom Yusuf Nabahani ñetti salaatu yoo xam ne yëpp ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif la jóge jawharatul kamal ak salaatu gu ñu tuddee salaatu raf'il a'mal indi na ko fa ak ba nga xam ne moo leen ñetteel kon danañ ànd ak yéen ci li Yusuf Nabahani indi ci jawharatul kamal boo demee ci saxaar daari ni bu Yusuf Nabahani jawharatul kamal moo fa nekk téeméereelu salaatu ak fukk ak ñaar salaatu rafil ahmal topp ca di 113e ak allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan tahdilu jamiha salawati ahli mahabbatika wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala alihi salaaman yaadilu salaamam mu ne ñetti salaatu yëpp waliwu mag ba wasiiwa Seydi Abil Abbas Ahmad Tidiane moom mi nga xam ne ñu ngi ko suul ca Faas nee na salaatu gu njëkk nag mooy 112e bi moom la ñu tuddee jawharatul kamal da nga ko fekk ci jawahirul maani bi nga xam ne ab taalib yëpp Cheikh Ahmad Tidiane di Aliyu Harasim moo ko defar moom itam mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko imla yàq fatan nga xam ne ci lu dul ay nelaw daf ko yonent bi imlaay moom itam daanaka njëriñ yañ tuddoon fee rek la tuddaat lañ tudd ci jawharatul kamal njëriñ yooyu la indiwaat yokku ci wàññiwu ci nee na ñaareelu julli gi nag mooy salaatu rafil ahmal moom danañ ci ñëw allahumma salli ala sayyidina muhammadin adada man salla alayhi min xalqika wa salli ala sayyidina muhammadin kama yanbaghi lana an nusalli alayhi wa salli ala sayyidina muhammadin nabi kama amartana an nusalliya alayhi moom lañ tuddee salaatu rafil ahmal nga xam ne lépp loo liggéey jaamu yàlla goo def bokk ko tëjee ñu nangu
jaamu yàlla boobu. kon moom itam gis nga lii la indi ci Jawharatul Kamal. waaye boo ñëwee ci Duratul Xariti moom itam day mel ne li nekk fii rek moom la indiwaat nga xam ne ay waay sax la moom la ko def waaye yu neex sax la ko def ci bi muy wax ci Jawharatul Kamal nee na bisaabihi minha fuduulu nabiyina mahal xulafa raishidina wa qudwat nee na Jawharatul Kamal boo ci karee lu ëpp juróom-ñaar wala juróom-ñaar rek jëm kaw wala boo koy sikkar boo agsee ci juróom-ñaareel ba rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day teew ci en os en chair ci jëmmam nga ak turufam nga ànd ak xulafaa'ul arbaa Abu Bakar Sadiq Omar Ousmane Ali ñoom dañuy teew wa xutbati ba tey loolu mi ngi ci bind ne ba tey Cheikh Ahmed Tidiane ak Sarif day teew loolu la jë kon gis nga Jawharatul Kamal lu ñu noonu xam na doole lool moo tax xalaat bu yéeme la bu doy waar la nee na boo soxoon sax ci di ko sikkar diirub jamono ñooñu dañu tàqal ko yow juróom benn def yorante bi ak xulafaa'ul arbaa ak Seydi ak Cheikh Ahmed Tidiane moo tax mu ne walaw dumta dikraha zuhuran tawilatan lama faarquka bi dawaatil kalima kon salaatu bu am doon moo tax sax suñu mbokk ci yaa ngi ñuy wasifa xam nga ci wasifa bi da nga ko def fukki yoon ak ñaar dañ ko def fukki yoon ak ñaar yi fekkee amoo ngànt am laab xam ne yaa ngi set ci barab ba nga nekk set ca taxaaratul xadas ak taxaaratul xabar ndax Jawharatul Kamal kenn du ko sikkar te laaboo laabu xadas ak laabu xabar da ngay yorom njàpp moo tax suñu mbokk ci yàlla bu ñuy wasifa nañ ko def ci yoon yooyu ak ñaar te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teew ànd ak xulafa ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Sarif moom itam day teew nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane Sarif moo wax loolu mu fañ koo laaj sax loolu mu ne wallahi law annaka dumta ala dikriha tuula umrika min xayri fatratin maa faaraxaka Allah ci jami mu def boo saxoon ci ko sukkat di dund duñ sàqali ko yow mu ne wa man daama inda nawmi sabhan yaran nabi bi shartil wudui maha taharati bokkatin mu ne boo ko dee jàng juróom-ñaari yoon booy tëdd da nga gis yonent bi ci sartam nag nga yoro njàpp te fa ngay tëdd laab mu ne wa taarin laha isnatayni ma xasratin fa ka annama saara ahmad annabii bi rawdatin wa kullu nabiyin ma waliyin min aadama ila waxti dikriha bi isnil wasilati mu ne ku ko jàng fukki yoon ak ñaar 12 fois moom Jawharatul Kamal da nga mel ne ku siyaare yonent bi ca Madina da nga am yool bi ak bépp siyaare ku siyaare bépp yonent ak bépp waliyu nga tàmbale ci aadama ba waxtu wi ngay sikkaree Jawharatul Kamal waaye nag nee nañ loolu nag bi isnil wasilati loolu nag bi isnil wasilati da nga am yool boobu waaye nag faaw nga am nag nga jëlee ko nag ci bi isnin sahihin ñeel wasilati nga jëlee ko ci ndigal lu wér lu jóge ci Cheikh Ahmed Tidiane Sarif wala lu jóge ci ko jóge ci koo jëlee ci moom ak lu mu sori
alhamdulilahi rabbil alamin mu ne soo jàngee li ba noppi nag da nga naan haadihi hadiyatu minni ilayka ya rasulallah nga am yool ku siyaare yonent bi ak bépp yonent ak bépp waliyu da ko tàmbale ci aadama ba waxtu wi nga koy sikkare kon gis nga jawharatul kamal mi ngi noonu la bare njariñ ba tey sax nee na wa xamsan wa fittina utluha inda shiddatin walil xayri marratan bu aydal faridati ku nekk ci ay tartar bu ñu ko jàngee juróom benn fukki yoon ak juróom suñu borom jeexal tartar yooyu 65 fois 65 fois loolu moom mbooloo mën naa dajaloo def ko moo xam bëccëg la moo xam guddi la waaye lu gaaw la ci jeexal balaak musibaak ak xeetu tartar bu mu mën a doon bu fekkee nag da ngaa bëgg a xëcc ci bonheur ak mbégte dàq njàqare ak lu bon dee ko def benn yoon ginnaaw julli farata gu ne dana la xëccal bonheur dàqal la lépp lu yaay moo tax mu ne walil xayri marratan bu aydal faridati 65 yi moom inde sidatin la wax bu tartar amee nga xam ni mbooloo mën nañoo dajaloo def ko wala ñu wéet du buri kullu turaatin wala guddi wala bëccëg kon jawharatul kamal mi ngi noonu salaatu bu am doole la salaatu la boobu la ci nekk ci ngëneel xam ne boo ko jàngee ba mel na ne univers bi yëpp seen xabaar buñ ko multiplier ñetti yoon yow da ngay am da nga koy am ci benn moom lu gaaw la ci gis yoon sallallahu alayhi wa sallam ñi ko xam-xam ni ku koy jàngit yonent bi da lay beral ak cofeel am na ci yoon bu gaaw fa ci aju jawharatul kamal 65 66 ak salaamul xawlan moom itam jaamu ci salaatu safi ña ko xam-xam nañ secret bu doy waar la ci faj aajo ci jawharatul kamal ànd ak yooyu gis naa sax sunu mbokk ñu seen gis naa ñu am ci macha allah du lépp lañ mën a wax daal waaye salaatu bu doy waar la salaatu bu yéeme la man xam naa ko xam ne xam gu wér daana def weeru gàmmu wu ne mu sikkar jawharatul kamal million gàmmoo xam naa ko at yu bare bari di ko def xam naa ko xam tamit daana sikkar jawharatul kamal bis jot fukki junni ak ñaar 12000 fois nga xam ne loolu la doon liggéeyee 12000 jawharatul kamal pour la yow ba mujj gi mu saxal ko bisu jot junni ba jëmmi jamono mu gis loo xam ne wóor na ko ne am na ijaaba ci salaatu ndax dafa gént nekk ca barabu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak genn góor gu baax bu nekkoon Sicap Liberté 3 gis nga am na jàkka ju nekk ci boori pharmacie Cooki boo jógee SDE bu Liberté 3 bi jëm noonu Sacré-Cœur am na pharmacie bu nekk foofu pharmacie bi dafa taqaloo ak benn jàkka ci ay côté 2000 loolu ko jege tuuti góor googu sant bari moo fa daan nodd góor googu mooy papay Ousmane Bari
sama wóolare wu nekk ci Amérique borom gént gi gént yonante bi gént ne ci barabu yonante bi moom ak góor googu ak Seydi ak Cheikh Ahmad Tidiane Cherif ñoom ñett ñu nekk ci rawdatu nabi sallallahu alayhi wa sallam def kuréel di sikkar jawharatul kamal ca kaw allahu akbar kooka nag nee na boobaak léegi jawharatul kamal noonu bàyyi ko di ko saxal gudd gu jot mu def ci bind gis nañ ci ay njëriñ nag yu bare bare kon jawharatul kamal mi ngi noonu njëriñal àddina ak alaxira mi ngi ci yiwu àddina ak alaxira mi ngi ci lu gaaw la ci gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ku koy sikkar yonente bi da lay bëgg cofeel koo xam ne nii da la ko beral spécial ngir yow kenn du ko sikkar nag te yoroo njàpp mat sëkk doo tiim sax di ko sikkar waaw tàmmuñ sax nga ne ci oto di ko sikkar wala ci gaal wala ci avion ngay toog feren ko laayu wala nga toog mel ne kuy taaya jublu penku li nga sol laab fi nga nekk laab nga teewlu jëmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sikkar waaw kon nag mbokk yi mën nañu yem fii di jéggalu den gànt wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu